asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fanweeri fan ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fanweeri fan bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames yu nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga jéggal samay waajur ak way gëm ñi bis ba ngay taxawal ak réglé rabbana axfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab rabbana axfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab xadiisu bis bi jëlef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ak nubuwa dara desu ci lu dul way bégale yi ñu laaj ko ne ko lan mooy way bégale yi yow yonente bi yàlla bi mu tontu leen ne leen mooy gént gu baax xadis bi Buxaari nettali na ko an abi hurayra an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal lam yabqa min annubuwati ila almubashirat qaalu wa ma almubashirat qaal arruya saaliha rawahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu naataat bi 5h39 juróom waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h38 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili gee 20h41 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññi benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin